Jana waay la woom ju bare alal di soo yare taanef yu rafet di dunde lu neex bés bu set. Amoon na itam badoloo bu ñuy wax Lazare nag farala tëdde buntu kër waa ji yaram wa ne furet ak i góom te noon get ca fajjeb xiifam lu rus ci ndabal borom alal bi rax ci dooli xaj yi dikk di mar ay góoma ba badoloo ba deewe malaka yi yóbbu ko ba ca wetu Ibrahima borom alal ba itam dee ñu roob ko ci kaw loolu nu dugal ko sawara ca biir bugal mu taar ma la dawale bëtam dal di seen fu soore Ibrahima ak Lazare ci wetam mu xàccu ne maam Ibrahima yaram ma yebalal Lazare mu seppacatal baramam ci dox dikk saralal ma sama lamin sawara si metti na lool Ibrahima ne ko doom fàttalikul ne na nga seede woon sa bànneex ci àddina noonu la Lazare nekkee woon aw tiis waaye fii nag moo neexle yaa nga mitili ba loolu yépp weesu itam sunu digg ak yenn kàbb yu xoog a fi dox moo tax ku bëgg jóge fii jëm ci yéen mbaa mu jóge foofu jëm si ci nun du ko mën ci kaw loolu borom alal ba ne kon nag maam ngala yebalal Lazare ci sama kër baay ndax sama juróomi rak am fa naa leen artu ngeen may na ñoom itam ci berabu mitit bi Ibrahima ne ko waaye ñoom am nanu yoonu Musa am nanu teere yonent yi naan leen déggal mu ne leen loolu doyul maam Ibrahima waaye su kenn bàyyi ko ci nit dee dem ba ci ñoom dinañu tuub seeni bàkkaar Ibrahima nag ne ko sunu dégluwul Musa dégluwunu yonent yi kaay ku dekki bàyyi ko ci ñu dee sax du tax nu gëm